xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Yérim Seck di akub journaliste mercenaire de la plume bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di wax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ban yoon la war a daal di aw bu bëggee daal di nekk président ci élection présidentielle 2029 yi ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Yérim Seck ne première erreur bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal moom mooy que ne ginnaaw bañ ko tabbee mu daal di nekk président de la république ginnaaw ba mu fi jàppee élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal ne kookee dafa bàyyi woon premier ministre bii di Ousmane Sonko demee woon ci bannière parti bii di Pastef ne li ni mel erreur la. ndax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye warut woon a nangu ñu daal di demee ci bannière Pastef waaye ne daa waroon a daal di exiger ñu demee woon ci bannière coalition Diomaye président ne li ni mel bu amoon kon ne kenn tey du natable biir assemblée nationale ñuy daal di wax que ne majorité bi kii di Ousmane Sonko moom moo ko daal di jiite te ne li ni mel moom moo daal di am waaye tamit kii di Cheikh Yérim Seck daal di wéyal ne. son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu bëggee nekk président de la république ci élection présidentielle 2029 yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal faaw mu daal di amal ñaari mbir ne mbir bu si jiitu moom mooy mu daal di jël kii di Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy actuel superviseur ci biir coalition bii di Diomaye président mu daal di koy jële ci postam boobee daal di koy relayer au second plan ndax ne kii di Mimi Touré lu leer ba am moom mooy que ne mënta daal di jaxasoog waa parti bii di APR ndax ne moom ak waa leader waa parti boobee neexoowuñ tey neexoowuñ suba waaye tamit ne kii di Mimi Touré mënta daal di laaleeg wala mu daal di jaxasoog waa parti bii di PDS mi nga xam ne moom moo nekkoon principal responsable bi nga xam ne moom moo sababoon ñu daal di teg loxo kii di Karim Wade donc ne kii di Mimi Touré tamit mënta daal di jaxasoo ci akub entité politique bi nga xam ne waa PDS mën nañ cee daal di bokk. donc ne lu war son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di écarter kii di Mimi Touré ndax ne en réalité coalition Diomaye président ngir mu daal di nekk akub ngandam coalition ci réewu Sénégal daa war a am akub capacité de rassemblement si bi nga xam ne warta mun a daal di boddi benn parti politique bu daal di nekk ci réewu Sénégal te nee nag kii di Mimi Touré moom am na ay différence moom ak yenn parti politique yoo xam ne lu leer ba am moom mooy que ne mook ñooñee dootuñ musa daal di jaxasooti ba ilaa yow mi diin ci réewu Sénégal waaye tamit kii di Cheikh Yérim Seck daal di wéyal ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu bëggee daal di gagné élection présidentielle 2029 yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal kookee tamit daa war a daal di taxawaayu akub leader ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a daal di taxaw ba kullu sénégalais daal di yëkk ne moom candidat la ci élection présidentielle 2019 yi ñu war a daal di jëm ne li ni mel dina gën a daal di renforcer leadership am ne li ni mel dina daal di sabab ñu gën koo daal di respecter waaye tamit ne bu affiché ambition yooyee li ni mel dina daal di sabab ay adversaire politique am daal di koy sóor bu baax a baax donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye même bu fekkee ne amul ambition daal di nekk akub candidat ci élection présidentielle 2029 yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal ne kookee daa war a chaque jour di bàyyi muy plané ombre du doute jëmale ko ci candidature am ne loolee dina daal di sabab ñu bëri daal di koy bàyyi xel te ne bàyyi xel boobee ñu koy daal di bàyyi xel loolee respect la akub cër lay doonte doon ci ëtt politique bi kàddu yi ni mel la kii di Cheikh Yérim Seck daal di yëkkati daal di koy xamal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ko koy dénk ne li ni mel bu ko amalee dina am sens ngir amal ñaareelu mandaam ci réewu Sénégal ci atum 2029 te at bi nga xam ne moom lañu war a amalaat élection présidentielle yi ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.